bamba dekk yeen ba dem wuy ji dar fajeel la genn mbacke andak nako dar ñoña daron rasul ñoy ahlu badar kharati yo masab bisa min ansar li khidmati al mukhtar fi sahri safar fi sahri safar la andak ahlu badar ahmodo gore ahmodo sagal safar suma don heure di 18h 18 man dam suma don wer kon ma don weru safar ahmodo newon nu magal weru safar santile ko yalla ci beseb 18 safar fallu borom dinni seigne fallu ne beseb 18 safar nan dajé touba santile cheikh bamba bu wer motax ku magali beseb 18 safar jihar nga aj nga umra nga am nga defar ñi tek gi nek malaka ñepp fay tew ngir dara joy cheikh bamba bes bi le siw mbolem ko dib julit tidiane ñesen danan fa tew khadir la yen chanaba ñom danan fa tew njay mepp dox ba faxo marché dubai ñeendukum njay mo yurum rew safara ci gaaw peul yaangi jaay xar yi jaay ne gi bay soga tew naru ganar gilem poulaye sen été ngi tew minicar ak bis car cette place soga tew avion ak sahar hélico sen été ngi tew extension totale c'est le orixi soga tew touba wal yene xewle sen été ngi tew bisis MoneyGram, Microcredit, Banque Islamique, Arabank, sen été ngi tew. Sebi Yahoo, Money Express, Passawal, Touba Transfert ngi sibir, sen été ngi tew. Banque Atlantique, CPS, Pamecas, Crédit Mutuel, Iba Bimao, sen été ngi tew. Rapid Transfert, SDN, CNCA, SCBS, Temtem, sen été ngi tew. Wari, Western Union, Joni Joni tew mi tew. Ecobank, Agria, ASEP, sen été ngi tew. Magal gi ñepay jarñu. Tigo Castigo. Express soko tew orange monek orange keren sen été ngi tew limal fitri media wolf sen tv tew rts1 de sen été ngi tew touba tv ba wéro tew lañ fa tew lamp fal tv lamp fal ka sen été ngi tew al mouridia télé mouridi soko tew bisri tv mbegum télé yi sen été ngi tew mbolem ñu fi ar askan wi sapor police gendarme courau semi sen été ngi tew mbolem ku fi ministère tolier véganisateur mécanicien électricien sen été ngi tew mbolem ku fi teuguer wala ngay jay katou tisi ganila ak tube jesne sen été ngi tew mbolem ku fi taxi wala sax ngay dawal saret tata yi ak jakarta yi sen été ngi tew mbolem ku fi luyé panu roxsu wala indé kuddu ci mwar fourné jambar sap été ngi tew mbolem ku fi luyé ay radio wala yi mbana ay matla wala ba sax sap été ngi tew mbolem ku fi luyé ay lampit wala bol mo xam plat wala se sax sap été ngi tew mbolem ku fi jaay koko kerign matak gas isine glace isine xorami sen été ngi tew mbolem ku fi jaay mbolem ku fi jaay musoir acété ndoxum kiren kirdan ferign kasso acété sen été ngi tew mbolem ku fi jaay pastami wala vermicel macaroni spaghetti couscous sap été ngi tew mbolem ku fi jaay ciébek di soble nen oromasé ki laaj dolé ki mu tadd sap été ngi tew mbolem ku fi jaay kilimanting da maraf wogu ci dem dem ndiran sen été ngi tew kon ñu ngi yemel fofu ñu ñu ñal ko jam fa ci sun tuba rek ñu ngi ñu ko salam rek yaaka salatu nasifi kul kijari wa fi safar hamani ala mani ma la sawa safar salatu